dëgg la boobu ak léegi gëj naa def vidéo je pense que ne toll na ci 2 wala 3 mois yoo xamante ni feeñu mu fenn ci internet bi maa ngi jégalu nag mais tey dama ñëw andi la benn histoire boo xamante ni bu xaw a compliqué la. imaginel benn koñ benn docteur nekk fa ñëpp jox ko cër léegi-léeg buy déplacé wu di dem ci kër yi di faj màgget yi wala léeg-léeg bu fekkee ne situation bu catastrophe dafa am ñëwoo ko ngir mu ñëw dimbali ñi nga xamante ne des fois dañuy sonn te pourtant docteur boobu heure buñ ko woowee muy ñëw dafay am xeetu piqûre yoo xamante ne daf koy yore képp koo xamante ne jam na la piqûre yooyu fi ngay jaaree rek muy daal di faatu. je sais xam naa ne namantiko bi du yem ci introduction bi donc bu fekkee damay taxaw ci introduction bi seulement ci namm naa leen gëj naa def vidéo gëj ngeen maa gis fàllu ci loo nekkoon. introduction bi na xaw a gudd mais boobu nañ ko denc ba ci fin vidéo bi bu ko defee ñëw directement ci introduction vidéo bi histoire bu garaaw la. histoire bi nag effectivement histoire de crime la wala boog série de crime la mais xewewul ci réew mi di Sénégal waaye mi ngi xewee ci Grande-Bretagne wala boog Angleterre. pour nga gën a comprendre nag damay changer turu nit ñi changer aussi turu makkaan yi mais seen tur dëgg toujours di nga gis ma la koy bindal ci suuf vidéo bi. waa ji mi ngi wuyoo ci turu Demba Fall mi ngi juddu ci bésub la 14 janvier ci atum 1946 ca Thiès mu bokk ci benn famille boo xamante ne ay ouvrier lañ papam ak yaayam amoon ci lu toll ci 4 doom moom mu nekkoon ñaareel bi. bu fekkee ak ndawam enfance bu normal la dund comme enfance yi nga xamante ne moom la xale yi di dund amutoon benn traumatisme wala loo xamante ne daf koy sonal ci àdduna. yaayam mu doon wuyoo ci turu Aïcha mu nekkoon jigéen boo xamante ne femme bu dëgër la en même temps aussi daf ko doon ñaax daf ko doon soññ daf doon def ci moom jom aussi daan ko xamal ne yow da nga nekk nit koo xamante ne nit ku spécial nga rax ci doole itamit sa morom yu bari yaa leen mën yaa leen gën rax ci doole itamit yaa leen ëpp fuuf ay potentialité. jay yooyu noonu yaayam doon ko jay ak ni mu ko doon taggee noonu loolu moo waral mu dem ba foog ne moom moo gën nit ñi c'est-à-dire mu nekk nit ku rëy rax ci doole itamit mu daan ko soññ ngir muy góorgóorlu lu jëm ci wàllu médecine parce que ci jamono jooju bokkoon na ci liggéey yi nga xamante ne moom lañ gënoon a respecté rax ci doole itamit boo ko doon def sa dund dina nekk vie boo xamante ne bu stable lay doon payoor bi itamit dina la mën a dimbale ba soxla yu bari itamit di nga ko mën di résoudre. ci nii la Demba di continuer ci dundam waaye nag bi nga xamante ne am na ci lu toll ci 17 ans dafa am benn événement boo xamante ne mën naa wax ne moo bouleversé dundam parce que yaayam dafa amoon benn feebar boo xamante ne moo commencé woon di ko sonal bul ko fàtte jàpp ko mi ngi tombé woon ci atum 1963 mais fii nag li nga xamante ne moo gën a marqué dundam te bokk na ci li ko nar a yàq dans le futur muy ci jamono jooju noonu dañ doon piqûre yaayam luy wuyoo ci turu Mor ak Fin boole ñaari baat yooyu parce que damay bañ YouTube boole ko vidéo bi. mu nekk benn xeetu garab boo xamante ne bu fekkee ne piqûre nañ ko nit ñi dafay wàcce douleur bi nga xamante ne moom lay yëg mais aussi am na ci ñeneen ñoo xamante ne itamit dañuy jëfandikoo xeetu garab boobu noonu di ci drogué wu maanaam ma gën la koo tënkal melul ni njaq melul ni ngeer yi ñuy xooj di naan melul ni paracétamol waaye dafa nekk garab boo xamante ne day yëngal yuur. lii nga xamante ne mi ngi ko doon dund di gis yaayam mu nekkoon ci benn situation boo xamante ni bu metti la rax ci doole itamit docteur yi daan ko piqûre loolu pour di calmer douleur bi mu nekk loo xamante ni toujours daf doon des ci xelam mais aussi mu doon travailler intérieurement c'est-à-dire ci biiram. ginnaaw loolu itamit ba tey mi ngi continuer ak njàngam ci noonu la def ba ci atum 1965 ci la dem ci l'université commencé di suivre li nga xamante ne moom la bëgg muy wàllu médecine waaye ci atum 1966 la daje ak ndaw su jigéen mu doon wuyoo ci turu Jaariyatu ñoom ñaar nag ñi ngi daje woon ci l'université ba bi ñu gisante mbëggeel ak cofeel daal di dox seen diggante ba finalement noonu lañ mujjee daal di
sëy bi ñu sëyee nag Jaariyatu dafa amoon total confiance ci jëkkëram mu nekkoon jëkkër joo xamante ne aussi exemple la woon parce que da doon dem ca palaasu liggéeyukaay ba muy hôpital bi bu wàccee ñëw ci njaboot gi nekkoon koo xamante ne aussi kilifa la daan yar ay doomam daan leen jubbanti c'est-à-dire père modèle quoi. ci atum 1970 ci la am diplôme médecin ci jamono jooju itamit fekkoon na muy def stagiaire di dem ci l'hôpital yu bari ak barab bu fajukaay yu bari mu am ci xam-xam bu bari aussi comprendre naka la kër docteur di fonctionner ci jamono jooju nag tembere ci la comportement aussi commencé di changer ndànk-ndànk bi mu noppee ay jàngam lijaasa yi mu bëggoon yëpp am na ko finalement mu dem fi nga xamante ne moo di Ngor wax naa la ko tur dëkk bi di nga ko gis ma bindal la ko ci suuf bi mu demee ci la commencé di fa faj waaye ci jamono jooju nag garab yi nga xamante ne moom lañ doon def ci magasin yi ñiy denc garab yi wala sax mën naa ko tudde pharmacie l'hôpital ba daf doon dem ci makkaan yooyu di jël garab yi nga xamante ne mën naa wax ne ay garabu dorog la di ko jëfandikoo waaye nag daaw ko jëfandikoo ci jamono jooju di rey ay nit waaye daf ko doon jëfandikoo moom ci jëmmi boppam xeetu mbir yooyu nag une fois que nit ki commencé di ko jëfandikoo toujours dose bi nga ciy jël dafay gën a bari parce que li nga jëloon démb du bokk ak li nga xamante ne moom nga jël tey toujours sa yaram dalay xel di laaj encore une fois noonu lay def nag ba commencé di mën naa ko tuddee péter les plombs xel mi nekkatu fi léegi-léegi muy absenté am ci yoo xamante ne mën naa ne daf koy bind di ko joxe mais am ci yeneen yoo xamante ne nag daf ko doon pikiir ay malade ñuy faatu ngir di nëbb njuumte yi nga xamante ne daf ko doon def ci jamono ji nga xamante ne daf doon faj nit ñi. loolu nag yàggul parce que dañoo commencé di ko seetlu ne garab yi nga xamante ne moom la ñuy commandé di ko andi di ko denc ci l'hôpital bi ak yi ñuy jëmale ci malaat yi daanaka mën naa ne tolloowut par exemple bu ñu andee téeméeri carton juróomi carton rek la ñuy yóbbu ci malaat yi bind ko ci ay kayit mu nekk lu leer mais da ciy am fukk wala ñaar fukki carton yoo xamante ne kenn du xam fu mu jaar bi loolu amee itamit ñu tijj ay l'enquête moom itamit yoon daal di koy teg loxo waaye nag ci jamono jooju noonu taxutoon police yi xam ne dafa doon piquer nit ñi xeetu dorog yooyu noonu ñuy faatu li nga xamante ne moom la wax rek mooy dafa am problème mu bopp loolu moo waral moom ci boppam moo ko doon jëfandikoo bi loolu amee ñu daal di koy daan alamaan ko ci lu toll ci 600 livres sterling yemuñ ci loolu aussi rajo ko ci l'ordre des médecins fii xam naa dig ma ne peut-être problème bi dina fi yem wala coow li dina fi yem jàpp nañ ko mais nag jàppal na ba tey autorités yi wala boog police xamaguñ ne day jël ci garab yooyu noonu di ko piquer ay nit ñuy faatu biñ ko tegee daan yooyu noonu moom dafa nangu ne dinaa dem ci clinique yi ma désintoxiqué wu c'est-à-dire dinaa dem ma faju ji bu ko defee su ma fajoo ba noppi xëy na su ma ñëwaatee di ngeen ma bàyyi ma continuer sama liggéey xaw ma nag nan la def xaw ma fan la jaar mais bi mu demee désintoxiqué wu bi mu ñëwaatee dañ koo accepté bàyyi ko mu bokkaat ci ñi nga xamante ne dañuy faj ci l'hôpital yi décision bi nag bokk ci li nga xamante ne moo gën a jaaxal nit ñi ci histoire am parce que ci jamono ji bu fekkoon ne génne nañ ko dàq ko ak li nga xamante ne def na ko ni mu grave ay médicaments yi ñuy jël di ko andi ci l'hôpital nga koy bind di ko joxe wala nga koy jëfandikoo dafa nekk loo xamante ne mën naa ni kenn mënu ko accepter mais daal boolewaat nañ ko bokkaat na ci ñi nga xamante ne dañuy faj bi lii amee ci la déplacé wu dem fi nga xamante ne moo di Tubaabu Jalaaw waa Tubaabu Jalaaw nag nañ ma baal parce que ay musiba yu rëy dinaa ko fi nettali bi muy déplacé wu dafa ànd ak famille dem ci beneen l'hôpital boo xamante ne mën naa ne moo gën a rëy sori na itamit ak fi nga xamante ne foofu la nekkoon peut-être kenn du ko xamal dara bi mu yegsee ci dëkk bi nag liñ naan l'habit ne fait pas le moine je pense que noonu la ko français di waxee c'est-à-dire bi nga xamante ne yegsi na ci dëkk bi nit ñi xamuñu ko mais moom nag dafa dundal boppam maanaam dafa wone beneen comportement bu bees léeg-léeg day ñëw ci couloir yi di laajte ñi feebar lan moo leen dal léeg-léeg bu amee kuy wàcc mu ñëw di ko dimbale léeg-léeg muy waxtaan ak ñi feebar di leen sampal ay butéel c'est-à-dire mu nekk docteur boo xamante ne ñëpp dañ koo bëgg ku ñëw moom ngay xel di laajte ndekete lii dafa nekk benn masque boo xamante ne daf koo sol ngir nit ñi ñeme ko
waaye nag objectif bi nga xamante ne moom la ci amoon rek muy faat nit ñi. leneen li ci gën a doy waar mooy ñi nga xamante ne ñoo feebar wala boog ñi mu doon fréquenté ñi ci ëpp dañoo nekkoon ay maire yoo xamante ne maire yu màggat lañ. fii nag dinaa ñëw ci contexte bi imaginal maire tubaab boo xamante ne dafa màggat ci jamono jooju kenn lay wóolu muy docteur bi koy faj. à part docteur bi ay doomam ñi muy toppatoo ñëpp lay xulool. moom itamit mu nekk docteur boo xamante ne ku neex deret la. dañuy am ci moom confiance dañ koy wóolu mu daal leen fréquenté. lii nag mën naa ne moo nekk arme bi nga xamante ne moom la doon jëfandikoo ngir di def jëfu caay-caay gi nga xamante ne moom la doon jëmale ci ñoom. bi ñu yegsee plus précisément ba ci atu 1980 yi nag ci la gën a làbbali fas yi parce que maire yi nga xamante ne ñoo feebar daf leen doon pikiir ay xeetu mbir yoo xamante ne dañuy faatu ci saa si. léeg-léeg da ci am maire yoo xam ne dañuy feebar ba sonn boo leen bësee ñu faatu boo leen nee sax noo yendoo mbaa jàmm ñu faatu. léeg-léeg itamit mu am ci ay ñoo xamante ne mën naa ne feebaru mag lañ yore mais taxul ñu am ay feebar yoo xamante ne yu grave lañ. léeg-léeg itamit mu dee fi yëfumaate yi xool benn jeune bi neexu ko mu pikiir ko mu faatu. leneen li ci gën a garaaw mooy des fois day am ay docteurs yoo xamante ne boo leen woowee ñëwal sama kër nga seet si dañuy bañ ñoom hôpital kese mais moom nag dafa nekkoon docteur disponible c'est-à-dire maire yi léeg-léeg daf doon dem ba seen kër di leen faj. te bu fekkee ne ci jamono jooju nit dafa faatoo ci këram docteur bi muy bind wax ne lii moo ko faat. dans ce cas là du am enquête du am dara parce que docteur moo ko bind. moom itamit daf doon dem ci kër ñi feebar bu demee pikiir leen léeg-léeg ci jamono jam fay teew la leen di pikiir ñu faatu. léeg-léeg day dem mu am jamono ju tuuti ñu woo ko allo docteur ñëwal bu ñëwee gis ne faatu na dans ce cas là li muy bind rek mooy mort naturelle c'est-à-dire yàlla moo ko faat waxtoom moo jot mu daal di faatu. xam naa yaa ngi muy posé benn question Sëñ Fallou kii lan moo ko dal ba muy faat nit ñi. peut-être itamit yaa ngi wax ne xanaa ci yaayam la ko jële parce que yaayam aussi noonu lañ ko def mais ba tey situation bi du benn. mais nag dafa am leneen loo xamante ne itamit daf ko doon def mooy bu fekkee ne nit ñi faat na leen ba noppi léeg-léeg day sàcc ay bijoux wala nit ki bu feebaree ba xamatul ndajoor ak càmmoñ mu signaloo ko ay mbir c'est-à-dire di sàcc ci àllam. ci yooyu noonu mën naa ne itamit daf ko doon def ci jamono ji nga xamante ne daf doon dem ci malade yi di leen seeti ci seeni kër. nii la docteur bi di dem ba continuer nii mën naa wax ne lu toll ci 2 fukki at yoo xamante ne mi ngi liggéey boole ko di def jëfu caay-caay gi di pikiir meeru tubaab yi ñuy faatu. te amul kenn koo xamante ne soupçonné na ko wala mu joxuñ ko baaraam toujours nit ñi dañoo amoon ci moom benn respect waaye nag am na ci ay facteurs yoo xamante ne mën naa ne moo ko gën a yombal yoon bi ngir muy def lii te kenn jàpp ko. ci jamonoy 1990 yi ca tubaabu jalaaw ba tey yàlla na mu waa tubaabu jalaaw jéggal docteur bi dafa nekkoon docteur boo xamante ni ñëpp ñoo ko jox cër ñëpp ñoo ko respecté ñëpp ñoo ko bëgg. parce que lu ëpp fukki at ak lu teg mi ngi ci l'hôpital bi ñëpp xam ko ci disponibilité ni muy dimbalee mag ñi bëgg nit ñi di waxtaan. c'est-à-dire amoon benn sympathie boo xamante ne kenn amutoon ci moom benn sikki sàkk. te loolu dafa nekkoon masque boo xamante ne daf ko doon utiliser ngir di rey meeru tubaab yi. waaye nag yeboo mu def attention parce que ci jamono ji du ñàkk am kenn koo xamante ni mi ngi commencé di ko soupçonner muy ki nga xamante ne moo nekkoon ca morgue l'hôpital ba. dafa gis ne ñi nga xamante ne ñooy faatu dafa gën a yokku c'est-à-dire nit ñi ñëw ca morgue ba ci l'hôpital bi dafa gën a yokku muy benn rax ci dolli itamit ñi ci ëpp ci ñoom dañoo nekk ay patients yoo xamante ne patient docteur Demba la mu nekk loo xamante ne itamit du lu normal. loolu moo waral ci weeru mars ci atum 1998 ci la dem ci benn juge boo xamante ni spécialité mooy muy l'enquête ci wàllum faatu yi. bi nga xamante ne dem na mu expliquer ko li nga xamante ne moom la gis. kooku itamit jël mbir yi daal di koy jébbal loxo police bi mu commencé di enquêter waaye nag deful enquête boo xamante ni bu xóot la. bi mu defee enquête gis na ne amul lenn loo xamante ne lu ñuy toppee docteur bi la c'est-à-dire ñëpp dañ koy seede boo xamante ne bu rafet la. bu ñu demee ci morom docteur mi ñu laajte wala ci patient yi noo gisee docteur bi nit ñi
bu ñuy saraxoole sax di ko tagg ak di ko ñaanal benn la gisuñu dara loo xamante ne lu garaaw la ñu daal di signé wax ne affaire bi sans suite la c'est-à-dire amul lenn loo xamante ne lu taq la wala lu ñagas la ci ay mbiram waaye yemul ci loolu faaw jigéen itamit bokkaat ci parce que dafa amoon beneen fajkat mu doon wuyoo ci turu Seynabou Diallo moom itamit dafa gis ne effectivement nit ñiy faatu ci l'hôpital bi bari na takkarnaase na te ñi ëpp ci docteur bi la waaye nag ndéem docteur bi dafa amoon benn réputation ci l'hôpital bi mu ñëpp jox ko cër mu nekkoon itamit fajkat bu mag dans ce cas là amutoon fitu di wax peut-être bu nekkoon ci ay xaritam fa la doon nekk di coow waaye nag amutoon fit sax dem naan da koy jéem a dénoncer ji xam naa itamit di nga ma laaj ne ma nit ku ñëw andi mbokkam feebar bi garaawut mu xëy faatu xanaa dina laajte ay enquête wala leneen mais nit ñi dañoo amoon ci moom confiance c'est-à-dire nim leen doon toppatoowee ak nim doon expliquer nit ñi nim leen doon dalalee c'est-à-dire daf doon attentionné wu ci méthode boo xamante ne amul kenn koo xamante ne da ngay sikki sàkka bu fekkee maire yu màggete dañ naan seeni at moo jot bu fekkee léeg-léeg jeunes yi nga xamante ne ñooy faatu dañ naan peut-être lu war a am la point. waaye nag fii le problème commencé di dal ci docteur Fall ndax dafa amoon benn ndaw su jigéen mu doon wuyoo ci turu Fatou Diop moom njóobeen boobu dafa amoon benn tawat boo xamante ne daf koo dal waaye nag moo nekkoon ancien maire tubaabu Jalaaw bi nga xamante ne am na feebar boobu noonu bi mu gënee jege docteur bi dafa waxoon docteur bi ngir mu génne doomam bu jigéen ci wàllum testament bi c'est-à-dire bëggutoon doomam bu jigéen daal di koy donn ndem nag terrain bi était libre docteur bi ñëw génne doomam bu jigéen bi daal di dugal boppam te effectivement maire bi waxu ko woon loolu yëmut ci loolu itamit bi mu génnee doomu maire bi dugal boppam waxtu gàtt lañ ci teg maire bi daal di faatu ci anam boo xamante ni bu yéeme la te ci jamono jooju taxutoon sax feebar bi ko dal sonal ko mën naa ne maire bu dëgër la woon maire bu njaxlaf woon la itamit taxutoon amutoon lenn loo xamante ne peut-être feebaru mag waaye daal xëy noonu daal di faatu mu nekkoon loo xamante ni itamit jaaxaloon na autorités yi nekkoon ci l'hôpital bi parce que maire bi dafa nekkoon maire boo xamante ne ku njaxlafoon la effectivement moo nekkoon maire dans ce cas là waa dëkk bi xam nañ ko waaye nag ndéem docteur bi moom dañoo amoon ci moom confiance tax na nekkuñ ci ay kayit di seet di saytu moom daal jël nañ lépp bàyyi ko mu sedd rek wax ne waxtoom moo jot waaye fii bi nga xamante ne maire bi faatu na doomam mu doon wuyoo ci turu Xadijatu Jóob ñu gën koo min ci turu xajja moomu dafa dëgg la xamoon na ne yaayam bëggoon na koo génne ci testament parce que moom xajja dafa nekkoon benn avocate c'est-à-dire peut-être sax soxlawutoon alal ji nga xamante ne moo doon jóge ci yaayam waaye nag yaayam bëggutoon a jël xaalis bi def ko ci turu docteur bi effectivement xam na ne bëgg ko woon def ci moom nag waaye nag ba mu koy def docteur bi taxutoon ci nii nag la xajja daal di dëgëree dem ci ñi nga xamante ne ñoo di waa l'hôpital bi parce que avocat la xam na fi muy teg tànkam dem itamit ci police ba wax leen ne lii ma gis ci sama mbirum yaay dalul sama xel dama bëgg ñu tijji affaire bi tijji l'enquête xam dëgg-dëgg lan moo waral mbir mu ni mel naka la sama yaay mën a xëye jël xaalisam bépp di ko jox bi lépp docteur bi li amee li nga xamante ne Moussa waxoon na ko mooy ki nga xamante ne moo nekkoon ca morgue ba parce que avertiroon na leen ndax ci doolu itamit femme bi ñëwaat muy avocate bi gën a andi ay article gën leen a teg pression ci jamono ji moom pexe amatut mu amoon ca benn détective mu doon wuyoo ci tur David Smith mu modifié ko mu nekk David Konaté David mii itamit bi nga xamante ne commencé ne tuuti di gëstu ci la gis ne docteur bii nag li nga xamante ne moom lay xeeñ diwoowu ko détective Konaté moom ak équipe am bi nga xamante ne commencé nañ ci seen wàllum enquête di gën a gëstu di loqati yi nga xamante ne moom la signé maanaam certificat de décès yi nga xamante moom la signé dañoo gis ne li ci ëpp daanaka lépp benn la kii mort naturelle moo ko faat yu baree bari wala sax ñu gis ne ay problème mu cardiaque wala lim ciy bind rek mooy kii dafa màgget c'est-à-dire dafa vieillir loolu moo waral mu faatu mu nekk loo xamante ne itamit ressemblance bi
doy na waar. rax ci doole itamit nit ñu doon faatu ci ay loxoom en tant que docteur moo ëppoon fuuf buñ ko comparé ak yeneen fajkat yi nga xamante ne ñoo nekk ca dëkk ba. bi lii amee ndogal bi nga xamante ne moom la autorité yi mujj jël mooy ñi nga xamante ne faatu nañ ci ay loxoom te ñu yor këyit yi mu wër nañu leen génn ci seeni bàmmeel yóbbu leen ci laboratoire yi def ay examen pour comprendre xaqiiqatan lan moo leen faat. bi ñu defee ay examen ci lañ gis ne effectivement dafa am ay xeetu médicament mën naa ko tuddee sax ay dorog yoo xamante ne moom la ñu gis ci seen yaram waaye nag taux biñ ci gis dafa ëpp fuuf li nga xamante ne moo di lu normal ci ay nit ñu bari ñu gis ne daanaka lépp benn la. ci bésub le 7 septembre ci atum 1998 ci la police mujj teg loxo docteur Fall waaye nag dafa mujj def benn choc ci waa dëkk bi ndax ci seeni xel mënuñu woon a gëm ne docteur bi ñu doon gis ci ni mu doon toppatoo nit ñi ni mu amee woon jiite heure boo ko woowee lu mu guddi lu naaj bi tàng day ñëw fekk si la faj sa malade docteur bii la ñu ne moo def lii. c'est impossible mais mënuñu koo gëm. cas bi nga xamante ne moo déclenché ay mbiram mooy kaawu Fatou Diop effectivement te doom ji muy xajja di avocat bi moo ko dénoncé waaye nag ci cas boobu dañoo gis ne effectivement moom docteur bi daf doon jéem a falsifier testament mère bi ngir koppar yi nga xamante ne moom la fa war a bàyyi muy ak ndono mu jëmale ko ci boppam. waaye nag yemutoon ci mère bi rek am na ci ñeneen ñoo xamante ne itamit noonu la leen def da leen a faatu ba noppi falsifier seen ay testament jël xaalisam ne ko diriix daal di lekk. waaye nag fii lii dafa mujj juraat beneen coow boo xamante ni moo gën a bari. parce que nit ñi dañoo bi nga xamante ne dégg nañu affaire dañoo commencé wax naan mais docteur bi moo fajoon sama yaay kii naan docteur bi moo fajoon sama jabar mu faatu kii naan docteur bi moo fajoon sama tante mu faatu. loolu nag gën a dekkal naqar bi ñu amoon mën naa ne kenn ku nekk boo xëyee kii daw gauche kii daw droite ñu wutali ci policier docteur bi moo faj sama nangam mu faatu. mu nekk benn coow loo xamante ne kenn mënu ko dékku. ci weeru octobre ci atum 1999 ca la ñu ubbi procès bi ñu dem ca tribunal ba ngir fas yéene atte lu jëm ci mbirum docteur Fall. mu nekkoon benn procès boo xamante ne dañ ko médiatiser. ñu doon ko tuumal di wax ni gën kaa néew du toll ci fukki doomu aadama ak juróom. pikiir na leen wala boog ci ay loxoom lañu faatoo ci anam boo xamante ne dërëm leeru ci. waaye nag ci moment bi preuve yi nga xamante ne moom lañu andi dafa bëri lool. enquête yi nga xamante ne nañ koo def docteur yi ak yi nga xamante ne moom lañ def ci laboratoire c'est-à-dire preuve yi dafa bari ba mën a tuta lay ci li nga xamante ne moom lay gis ci table bi ni rax ci doole yi tamit yeneen testament yi nga xamante ne effectivement dañ koo gis mu modifier ko mu nekk loo xamante ne peut-être mën naa ne yombul ci benn yoon ñu koy layal. xam naa dégg ma laaj lan moo nekkoon comportement keroog bi mu demee ca tribunal ba est-ce que dafa nekk di rëccu wut dafa ñëw ànd ak benn caractère wax ne li nga xamante ne moom la ñuy wax fii yëpp dafa nekk ay tuuma yoo xamante ne defu ci dara laalewu ci taqewu ci rax ci doole itamit amul benn regret boo xamante ne gis nañ ko ci moom gis na kii rëccu na wala benn yërmande boo xamante ne wane na ko jëmale ko ci famille ñi nga xamante ne ñooy ak seeni mbokk. moom daal fi mu fixé foofu la fixé wax ne deful dara reyul kenn lii dafa nekk ay tuuma yoo xam ne dañ ko teg ci kawam. avocat yi koy layal itamit wax ne lii faatu yi dafa nekk ay cause naturelle wala am na ci yoo xamante ne sax dafa nekk njuumte yoo xamante ne docteur bu nekk itamit mën naa juum dafa nekk loo xamante ne peut-être lu naturel la. ginnaaw ay weer yu bari yoo xamante ne nekk nañ fa ci tribunal ba di layoo ci bésub le 31 janvier ci atum 2000 ci lañu mujj yëkkati ay daan te ko ci kawam. ci jamono jooju nag xam nga daan yi nga xamante ne moom lañ ko teg c'est-à-dire dañuy jël benn bu nekk maanaam njaaxum bu mu def bu nekk daan yi ñu ko fa war a daan dañ koy jël bind ko beneen bi ñu bindaat ko plus beneen bi ñu bindaat plus ba mu mat fukk ak juróom loolu moo war a ñu daan ko prison à vie maanaam kaso bi faatu képp moo ko fay génn rax ci doole itamit duñ ko may benn possibilité mu naan day ñaan wala day jéem a woote di seetal boppam du ko am. rax ci doole itamit àttekat bi wax ne kii dafa trahir ay confiance yoo xamante ne nit parce que nit bu demee ci l'hôpital ci ab docteur dafa nekk di xalaat est-ce que day confiance 100% la koy jox. kon bu xëyee def lii
day nekk loo xamante ne est-ce que nit ñi sax dañu am fitu demati ci hôpital bi ci jamono jooju naan dañuy faju bi ñu ko jëlee nag yóbbu ko ci prison de haute sécurité muy kaso yi nga xamante ne rëcc fa moom nit xalaatu ko ci àdduna amul lenn loo xamante ne wane na ko ci maa ngi rëccu ci li ma def nii maanaam amul benn rëccu boo xamante ne wane na ko wala benn yërmaane bu mu wane wala sax mu dem jéggalu ji ay mbokk defu ci dara fixé na fi mu fixé wax ne deful dara dañoo yëkkati ay tuuma yoo xamante ne xamul fi ñu ko fabriqué teg ko ci kawam. ginnaaw lii ci bésub le 31 janvier ci atum 2004 mu nekk jouru anniversaire am ci la garde bi nga xamante ne moo nekkoon ci prison bi ñëw fekk ko mu faatu situation yi nga xamante ne moom la faatoo nag wax nañ ne dafa xaru c'est-à-dire dafa jël buum def ko ci baatam daal di faat boppam lii itamit gën a juraat beneen coow loo xamante ne mën naa ne lu compliqué la waaye nag njaboote ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen ay doom ñi ñàkk seen ay jëkkër ba tey jéggalu leen fi mu jàpp foofu la jàpp wax ne deful dara dafa nekk nit koo xamante ne daf doon def liggéeyam ñu fekk ko fa ci kawam ay tuuma moom daal dëgër na fi mu dëgër rek rëccuwul jéggaluwul itamit benn yoon ba ni nga xamante ne noonu la xëy daal di dëkkal ak dundam. fii nag dernière étape bi ma bëgg a njëkk a souligner muy ginnaaw bi nga xamante ne àtte nañ ko ba noppi dañoo ubbiwaat dossier yi parce que réclamation yi dafa gën a continuer waat di gën a yokkuwaat di gën a yokkuwaat di gën a yokkuwaat ba mujj nañu xayma am na ci ay bàmmeel yu bari yoo xamante ne sax ubbiwaat nañ ko ñu xayma ko wax ne gën kaa néew lu toll ci 250 doomu aadama ngóor si faat na leen am nañ ñu sax dem ba yóbbu ko ci 300 et quelques mu nekk ay estimation yoo xamante ne yu jafee confirmer la parce que bu fekkee Sénégal effectivement ku faatu dañ lay gas daa di suul waaye nag ci dëkku tubaab yi li ci ëpp nit bu faatoo dañ koy lakk jël doomu taal bi sànni ko ci dex yi wala ñu sànni ko ci ndox mi mën naa ne ci genre yooyu noonu dafay nekk loo xamante ne lu jafe vérifier lay doon. mu nekk benn histoire benn vidéo benn récit de crime boo xamante ne bu xaw a doy waar la je ne sais pas itamit naka nga ko jàngatee namm naa leen lool it wala sax namm naa la trop xam naa gëj naa def vidéo je pense que ne war na toll ci 1 mois maa ngi koy jégal bu baax a baax am na ci ñeneen ñu may xaar itamit ci yeneen compte yi lu ci mel ni récit en wolof foofu itamit raar naa fa crime en wolof itamit raar naa fa am na ci beneen itamit mooy Italiano VIP toog itamit kenn xamul fu ma jaar mais maa ngi fii maa ngi si jàmm je suis là aussi donc ma di la jox dig daje ci beneen vidéo ak yeneen histoire ak yeneen récit yoo xamante nañ ci ñëwaat je pense que ne peut-être yëg nga ko kaawu PDD ci jamono ji ñi ngi ci l'enquête bi ñi ngi ci expliquer ay mbir yoo xamante ne itamit yu garaaw la moom ak jabaram ji Kassi mu nekk loo xamante ne mën naa ne dinaa ci def vidéo pour gën a expliquer fan la affaire yi yem ak fan la affaire yi toll incha allah ba finalement yan daan lañ koy mujj teg est-ce que moo defee est-ce que deful yooyu yëpp incha allah dinañ ci ñëw ak yeneen vidéo yoo xam ne day gën a yaatu. di la baalu àq aussi ci tabaski bi di la baal di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal ñun ñëpp ñu fekke ko at yu bari yàlla dolli xéewal bi dolli sutura bi. di wax tukkulóor yi itamit ak joolaa yi ngeen def ndànk ci xar mi voilà def leen ni séeréer yi dem leen ci jumaa ji bu ngeen ñëwee mas ci pombiteer bi yem fa lu ko may rek xar mi dina leen bëgg